ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Face Odesse nuyu nañ leen ziyaar leen bu baax ci suba gi ñu ngi leen di bége di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen siyaare tey ne dama am benn laaj bu ko laaj waa al islam xam naa ngeen jàllale ko ci Cheikh Mbacké Sakho rek bu ma ne nekk incha allah transport bi nga xam ne mooy Modou Diankha ndax dafa mel lii moom wahabi si ak tasawuf wax nañ ci ba sonn léegi damay dégg ci ñu bëree bëri bu dee ñi nga xam ni gëm nañ tariixa dañuy gëm ni jébbalu lu mën a nekk la ndax murid mën naa jébbalu ci nit, tijaan bi mën naa jébbalu ngir ñu jox ko wérd mu topp ko nga xam ne daanaka moom mooy jokkaleem ci yonente ba wala sëriñam ba jaaree ci yóbbu ko ci yonente ba yóbbu ko ci yàlla. léegi nag wahabis yi mujj ñëw ni nit kenn du ci jébbalu bay wax ni ci yàlla rek la ñuy jébbalu. may laaj ndax yéen gëm ngeen ni ci yàlla rek la ñuy jébbalu ak buñ ci dee jébbalu naka la ñuy jébbaloo ci yàlla ndax suñ classe gi kat dañoo am lënt ci loolu mooy dañoo gëm ni yàlla kenn du ko gis kenn du ko dégg xamuñu fu mu nekk. léegi nag bu ne ci yàlla kese la ñuy jébbaloo te ñun mënuñoo fekk fenn yàlla mënuñu koo gis dañuy xaw a jaaxal. léegi day mel ni rek yenn aaya alxuraan yi naan ndimbal ci yàlla rek leen koy jëlee wala yàlla rek ay rey wala mooy dundal te it ñaare loolu lépp boo doxee ba ca kanam gis nit di ko def nit di dimbali nit di rey nit. ma jàpp ne est-ce que njébbal gi du taxaw ci aaya yooyu rek. maa ngi laaj daal yéen waa al islam ngeen jox ma ci leeral ndax am ngeen ci alxuraan lu leer ni ci yàlla kese rek lañ war a jébbal. loolu mooy laaj bi tey jërë ngeen jëf. waaw kay asalaamaaleykum. macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baraax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di déglu audio bi di ko rafetlu bu baax te di ci kontaan lool di sant ki nga xam ne it moom moo ko laaj ndax laaj la bu am solo boo xam ne ñun ñii yàlla dogal na yàgg nañ cee wax maanaam depuis 2015 2016 ndax mbir la moo xam ne soo demee ci alquran daf caa ñëw xeetu ñëwin wu ne ba sax ñun bokkoon na ci li ñu gën a jaaxal comme ku mel ni man mii nga xam ne danga juddu ci benn tarixa nit ñi di wax maanaam njébbal di wax ci diw laa jébbalu mu nekk loo xam ne loolu lañ xamoon muy vocabulaire boobu moom lañ xamoon loolu lañ daan dégg bi yàlla dogalee nag ginnaaw gi sax nit ñi doon nañ soppi baat bi xam naa dañoo dem ba xam ne xëy na tamit wahabi yi wala ñi ñuy wax salafi yu ne yi biñ ñëwee commencé di ci wax ñu bari commencé di soppi baat yi te sax su ngeen demee ci yenn téere yi it wax dëgg yàlla ñoom duñ fa fekk sax baatu njébbal baatu mu baayaa lañ fay fekk muy baatu jaayante bi nga xam ne soo ñëwee ci alquran da ngay gis ne yonent bi ñu mu àndaloon defoon nañ ko ak moom waaye loolu it danañ ca ñëw ci kanam incha allah. njébbal baat bi ci boppam njébbal ndax loolu ñun man personnellement yàlla dogal na bi yàlla dogalee ma tàmbali di bàyyi xel alquran loolu bokk na ci li ma gënoon a yéem. waaw man personnellement bokk na ci li ma gënoon a yéem maanaam baat yi nga xam ne yàlla da koy tudd mu bari lool ci téere bi muy baatu njébbal baatu ku jébbalu baatu ñu jébbalu yooyu yëpp nekk ay baat yoo xam ne mu ngi ci alquran waaye nit ñi ñoom seen bopp da nga gis ne man li ma yéemoon mooy lan moo tax ba
baat yooyu ñëw ci alquran leer nañ ay nit di ko jël di ko utiliser di ko jëmale ci seen moroomu nit mu nekkoon lu ma jaaxal ndax islam gii nga xam ne mooy diine yàlla baatu islam ci boppam mooy firi njébbal islam ci boppam rek mooy firi njébbal léegi yàlla moom diineem su waxee ne inna diina hindallahi l islaamu dëgg-dëgg diine fa yàlla lu muy firi mooy njébbal gi dëgg-dëgg diine fa yàlla mooy njébbal gi islaam ci boppam mooy firi njébbal moom ca boppam islaam googu ku ci nekk naka ngay tudd mooy ku jébbalu mooy ñun li nga xam ne moom la suñ borom tuddee ñi nga xam ne dañoo nekk ci diineem su waxee ne huwa sammaakumul muslimiin maanaam moom moo leen tuddee ay ñu jébbalu wala ñu jébbalu ñi moo tax ñu tudd ay muslim mooy lan mooy ku jébbalu muslim mooy ku jébbalu léegi nag ku jébbalu ki ci kan la jébbalu maanaam dafa am yoo xam ne lii ba ma ciy wax naa ci bu yàgg indi woon aay yu bare ci alquran ci baat bi musliman muslimatan muslimayni muslimiin yooyu baat yi yëpp dafa ñëw ci alquran ummatan muslimatan muslimayni muslimiin yii yëpp dafa ñëw ci alquran aslama yuslimu aslim yëpp dafa ñëw aslama yuslim aslim bi yahudi waxee ne waxaalu lan yadxulal jannata illa man ñu teg ci illa man kaana huudan aw nasaara ñu teg ci leen tilka amaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin yahudi ak nasaraani bi ñu waxee ne du dugg mukk àjjana lu dul ki nga xam ne dafa nekk yahud wala nasaraan luñ ca teg loolu seen mbébét la ñu wax yonent bi suñ boroom wax ko ne ko wax leen ne indi leen seeni lay su fekkee ne dëggu ngeen lii sax day ñëw ci débat bi nga xam ne yaakaar naa moom Bada Mbeng mi fan yi moo ngi ko doon laaj salafi boobu mënu ca woon a tontu mooy li nga ko doon laaj na ko fan nga teg ne kuy dellu ci alxuraan kese maanaam yéefar la mais xoolal li yàlla tontu fii nii nga xam ne moom su ko sooboon léegi mën na ñëw wax ne maanaam du dugg mukk àjjana lu dul ku doon ab salafi wala ku doon ab suufi par exemple yàlla kon su boobaa lu mu cay teg comme ça suñ ko indi woon ci suñ cadre bi mu ne loolu seen bébét la wax leen na leen nañu indi seeni lay su fekkee ne dëggum ngeen lan la ci teg balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu hinda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yahzanun ñu ne aha kay ku jébbal yàlla ku jébbal yàlla jëmmam ji tey rafetal nee na kooku kat ay yoonam danañu ko ñeel te du ragal waxuma la ak muy jaax ku jébbal jëmmam ja ngir yàlla kon suñuy jébbalu ci kan la ñuy jébbalu du ci mbindeef ci yàlla la ñuy jébbalu mooy jébbal yàlla suñu lépp lim bëgg ci ñun ñu dox ca lu mu bañ ci ñun ñu sori ko di kontaan baax nag ci laaj bii nii laaj man day wax dëgg yàlla lu ma ñor la ndax lii dafa bokk ci maanaam yi nga xam ne ginnaaw bi may yeewoo ci mbiru xaaj ci diine ca booba laa doon wax ne man muslim laa wax ne nangootuma tuddoo benn tur budul muslim ndax li ma jaaxaloon damaa gis wax yi dafa ñëw ci alquran yaatu ca
yàlla ñëwaat na ci alquran ñëw naa ci aslama ma ñëw ci yuslimu yàlla ñëw ne waman yuslimu wajhahu lillahi wa huwa muhsinun soo demee surat 6 aya 22 waman yuslimu wajhahu lillahi wa huwa muhsinun mu ne faqad istamsaka bil hurwatil wusqa macha allah lii day ñëw di gën a dëgëralaat xëy na ñi xamutoon dana ñëw gën a dëgëralaat seen position ñu xam ne ku doon ab muslim jàpp ci la yàlla jàppaloo yaa jàpp ca buum nga gën a dëgër yàlla mu ne ku jébbal jëmmam ja ngir yàlla mu ne kookoy ki rafetal te mu ne kooku kat ci bu wér jàpp na ci buum gu gën a dëgër mu ne ku jébbal jëmmam ja ngir yàlla kooku mooy kii rafetal te kooku kat jàpp na bu wér buum ga gën a dëgër mu teg ci wa ilallahi aqibatul umur mu ne mujjug mbir yi loolu ca yàlla la jëm waaye nag waman yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil hurwatil wusqa ku jébbal jëmmam ja ngir yàlla tey rafetal suñ borom mu ne kooku jàpp na bu wér buum ga gën a dëgër kon aslama ñëw na yuslimu ñëw na léegi aslim soo demee ci ibrahim yii nag yàlla dogal na dama ko daan tari moom yii moom ca booba dama ko daan tari nii ni mu ñëwee aslama yuslimu aslim islaaman comme niñ koy jàngalee ci téere yi noonu laa koy indee ci biir alquran soo demee ci ibrahim suñ borom wax ne id xaala lahu rabbuhu aslim fàtte woon naa sax aslamtu moom it jëw na comme niñ ko daan waxee ci ñun man mii fa ma bokkoon ñu naan aslamtu nafsi aslamtu nafsi niñ ko daan waxee te bu nekk lu garaaw nag su fekkee da nga dellu ci alxuraan waaye nag yooyu tamit man su dee ci fa ma bokkoon dina am lu ma ci yoo xam dinaa ko ci wax maanaam suñ delloo ñoom te kañ ñuy tuddoo la muy wax ci ay téeréem bokkut ak ñoom nag li ñuy wax moom suy wax ci yonent bi jaayante lay wax su dee ci yàlla moom njébbal lay wax waaw loolu moom nit sooy wax it maanaam lu mën a xew da ngay wax dëgg te jëm yàlla tax te man yàlla dogal na li may wax man dara ñoruma lu dul dëgg lu ma xam képp laay wax amul lenn lu may wuta saxal di wax loo xam ne xam naa ko ma koy wëlbati di ko jëmale fenn maanaam ñay ñëw ginnaaw gi ñoom ñooy saxal baat yooyu waaye su ngeen delloo moom ci ay téeréem su dee ci yenn kuréel yi soo delloo moom ci ay téeréem moom si wax ci yonent bi jaayante lay wax man nu mu ko waxee sax ci benn bayit mu ne yaakaar naa baayaatu noonu la ko wax baayaatu xayrul wara bil lawxi wal xalami li wajhi rabbil wara zil lawxi wal xalami yaakaar naa noonu la ko waxee su fekkee ne fàttewu ma xëy na badam beng su déggee dana ci mën a ñëw dina ko mën a leeral suñ ñëwee ci ibrahim moom day wax ne waaw soo demee tamit ci aslamtu day wax ne day wax ne ndox ma aslamtu wajhi li rabbin la sharika lahu yaakaar naa loolu it ñëw na ca téere yooyu waaw yaakaar naa tamit loolu ñëw na ca ça veut dire que moom ma doon bind moom ràññee woon na ñaar yooyu nag waaye nag nit ñi daf mel ni ginnaaw gi ñoom ñoo ñëw di jaxase waaye loolu tam ba tey dinañ ñëw ci ñaar yëpp incha allah dinañ ñëw ci beneen baat boobu ñuy wax mu bàyyaa soo ñëwee ci ibrahim mu wax ne maam ci aslim ñu ne ko maam boromam wax ko ne ko iz xaala lahu rabbuhu aslim mu ne xaala aslamtu li rabbil alamin foofu sax aslim ak aslamtu yëpp ñëw na boromam ba mu ko waxee ne ko jébbalul moom mu ne jébbalu naa ngir borom mindee fi moom ibrahim boromam dana ko jébbalul moom mu ne jébbalu na ngir borom mindee fi xam nga ñun baatu muslim ñun ñooy wax maanaam
ay muslim lañ suñ ko firi woon ci wolof mooy ay ñu jébbalu lañ, loolu lay firi, ñu jébbalu lañ. Jébbalu ci kan? Jébbalu ci yàlla suñu borom, kem na ko Ibrahim defee woon, kem na ko yonent yépp defee woon. ndax yàlla ci boppam moo xamle loolu, lim yonent yi ba noppi ne laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. nga xam ne ñun duñu tàqale diggante kenn ci ñoom, te ñun kat ci moom la ñu jébbalu, moom la ñu jébbalu, xam nga ci yàlla la ñu jébbalu. yonent yëpp dañoo jébbalu ci yàlla. ñi gëm ñëpp li leen digal, tur wi ñu leen jox mooy ñu jébbalu. li ñu leen digal képp ku gëm balaa muy dee daa war ci moom mu doon ab muslim, mu doon ku jébbalu. képp kuy dund ku ne balaa muy dee dafa war ci moom mu def ko. yàlla wax na ci alquran ne, yaakaar naa aaya 101 wala 102 ci sourate Ali Imran, yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. yéen ñi gëm. yii sax ku dem ci vidéo ñu doon def 2017 am na ci yoo xam ne sax dañ ko doon bind ci ay marqueur yu xonq ci feuille yu weex di ko wane nii ci vidéo yi, di wane ne nit ki ku soo nekkee ku gëm benn objectif nga am. sa objectif mooy balaa ngaa dee na nga doon ku jébbalu. kon nit ki sa objectif mooy balaa ngaa dee na nga jébbal yàlla sa lépp. ku dem ci vidéo yi ñu doon def 2017 da nga ko ca fekk lu bari ñu ne ku dund ba dee te jébbaloo yàlla sa lépp, sa dund dafa échec. ku dund ba dee jébbaloo yàlla sa lépp, sa dund dafa échec. ndax yàlla ci boppam dafa wax ne yéen ñi gëm ci yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. yéen ñi gëm, yéen ñi gëm na ngeen bàyyi xel yàlla dëgg-dëgg bàyyi xel, te bu leen dee lu dul ne da ngeen a doon ñu jébbalu. te loolu kat Ibrahim ca boppam ba ko yàlla waxee na ko jébbalul, moom mu ne jébbalu na ngir borom mbindeef yi, dafa ëlbatiku jàkkaarloog ay doomam ak Yaqub may sëtam ne wa awsa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub yaa baniya inna allaha astafa lakumu ddin fala tamuutunna illa wa antum muslimun. bi ko yàlla waxee na ko jébbalul, moom mu ne jébbalu na ngir borom mbindeef yi, dafa ëlbatiku wax ak ay doomam ak dafa ëlbatiku wax ak njabootam, dénk leen ne leen yéen samay doom, yàlla kat tànnal na leen diine. kon bu leen dee yi nit lu dul ne da ngeen a doon ñu jébbalu. te lii sax képp kuy muslim, misaal maa ngi nii, mooy li may wax ne doonu muslim, li may wax ne diine kenn du ko donn, diine kenn du ko donn. ñun ñëpp dañoo juddu laj suñuy bàyyi newoon la ñu donn. waaye li may wax ne diine nekkul ne nit da ngay juddu rek ñu ne yow nangam nga ne nangam, déedéet. diine kenn du ko donn. diine kenn ku ci ne yaa ciy nekkal sa bopp. Ibrahim ba ko yàlla waxee na ko jébbalul mu jébbalu, njébbalam googu yóbbuwaalewul njébbalu njabootam. mooy doon kon moom ba mu doon ak muslim taxul ay njabootam dooni muslim. ay njabootam ku ci doon muslim ci sa pas-pasu bopp lay nekk, ci sa doxalin lay nekk. dafa ëlbatiku dénk leen nakat seen borom taal na leen diine. xam nga nit ñi te wax yooyu lépp am solo. seen borom taal na leen diine ak nit ñi tànnal na leen diine. adduna bi nag looloo fi ne. diine ju yàlla tànnal nit ñi ak diine yu nit ñi tànnal nit ñi. yàlla moom diine ji mu tànnal nit ñi mooy islaam. diine yi nit ñi tànnal seen bopp nag mooy yeneen yi fi nekk am yeneen tur yëpp nit ñi di tuddoo loola di ko askanoo. su dee fii Sénégal diine yi bëri na fi dañuy tuddoo islam mais bëri na ay diine.
ay diine yuy tuddoo islam la am na benn jamono ki ñuy wax Ahmed Khalifa Niass mos na ko wax nee na fii ay diine yuy tuddoo islam ñoo fi nekk te pourtant li mu wax lu wér la ndax soo demee ci alquran maanaam xaaj yooyu ñuy xaaj la ñuy xaaj diine la ñuy xaaj suñ ko xaajee kenn ku ci ne sa diine bopp ngay yor kenn ku ci ne sa diine bopp ngay yor mais ñun soo ñëwee suñ dëkk bi ñemewuñ ko ñun soo ñëwee suñ dëkk yi ñemewuñ ko ñuy tuddoo islam ñemewuñ ne dañoo yor seeni yeneen i diine su doon ci ñeneen ñi dañ koy ñeme su ngeen gëstu woon li ñuy wax la bahaïsme comme ki ñuy wax bahaullah su ngeen ko gëstu woon da ngeen di gis ne ay nit lañ ñoo xam ne dañ doon tuddoo islam dem ba mu yàgg ñu xaaj seen yëfu bopp tuddeetuñ ko islam seen diine bopp lañ yor damay wax ne nit ñëpp nag noonu la ñu waroon def maanaam képp koo xam ne li yàlla jàngale doyu la nga nekk ñeme koo tuddee la mu doon la nga nekk ñeme koo tuddee la mu doon diine la waaye diine nangam la comme li ñuy wax ci ahlu sunna wal jamaa nga diine yi ahlu sunna wal jamaa diine la dañoo am seeni livre de référence 6 livres de référence kon dañoo am ñoom diine loolu diine la bokkut ak islam soo ñëwee fii li Ibrahima wax njaboot gi mooy yéen samay doom yàlla kat tànnal na leen diine kon ñun tamit nañ xool dafa am diine ju yàlla tànn am diine yu nit ñi tànn kon li ma doon wax fan yi ci ginnaaw ku bëgg ngërëmal yàlla da ngay topp li yàlla gërëm ku bëgg ngërëmal yàlla da ngay topp li yàlla gërëm te su fekkee ne bokk nañ ci ñu yàlla tànn ay muslim rek la ñu mën a tuddoo ku dem ci suratu xajji aaya ku dem suratu xajji aaya 78 mooy aaya ba ca mujj bi wax naan wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa tabaakum wa ma jaala alaykum fi diini yàlla si wax fi diin nag diine moo tax mi wax islam fi diini min xarajin mu ne millata gis ngeen abikum ibrahim ne huwa sammaakum muslimin di ibrahim moo ñu tuddee ay muslim de comme ni ñu ko daan waxee bu njëkk ba yàlla moom moo ñu tànn huwa tabaakum moom ma ñu tànn moo ñu tuddee ay muslim mais du ibrahim moo ñu tuddee muslim ndax ibrahim moom ca boppam dañ ko waxoon jébbalul dañ ko waxoon doonal ab muslim iz qaala lahu rabbuhu aslim mu ne qaala aslamtu li rabbil alamin mu ëlbati ko wax njabootam ne leen yéen samay doom seen borom kat tànnal na leen diine kon bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu bu leen dee kon da ngeen di gis na objectif la kii laaj bi damay ñaan yàlla na ko yàlla fay waaw te yàlla guddal fanam te wéral ko te yàlla ñemeloo ko nag xam naa ne ku yeewu la waaye yàlla gën a ñeme waaw yàlla ko yàlla gën a ñemeloo parce que laaj bi lii nit suy dund te xamul objectifu dundam day échec ndax nit ñi dañ ciy nekk rek ay julli koor nangam jamono bu ne débat yi ci loolu lay nekk te yàlla xam na ne man day lii moo ma gën a ñor ci lépp muslim yi de xam nañ loolu ci man dama leen koy wax dama naan leen mbir yi nekkul ne man muslim laa nit ki da ngaa war a fexe doon dëggi muslim mooy jébbal yàlla sa lépp jamono bu ne dama koy wax damay wax ne diine dundin la doxalin la balaa muy nekk pratique dundin la doxalin la balaa muy doon pratique dundin bi ak doxalin bi su baaxee loo defati day baax moo tax laaj bii sax fii mu ñëwee ci jamono bii nga xam ne nit ñi kenn ku ci yaa ngi tëbëka dal di ñëw di wax soo ñëwee gars yi tegal la aay nga dem ba dal léegi nag day jot nag ñu xam ñii sax dëgg-dëgg lan la ñuy wax man day képp ku déglu samay vidéo yu njëkk lii nga daan déglu ma ci daan wax jamono bu ne mooy nit ñi nañu xam li leen indi ci kaw suuf lan moo leen war ci kaw suuf ngir seen dund bañ a échec waaye nit ñi nanguwuñoo déglu li ngay wax dañuy ñëw
maam jàpp ne dañ la war a contre wala jàppee la noonu te fekk ne yow kat li ngay wax seeni jàmm nga leen di wax mooy li seen borom bëgg ci ñoom mooy li seen borom wax ne nañ ko doon balaa ñuy dee loolu kat ci nga leen di woo mooy nañu doon ay muslim balaa ñuy dee ndax suñ ko deful rek ci jafe-jafe rek la ñuy nekk ëllëg ci jafe-jafe la ñuy jëm ndax yàlla lii mu wax dafa leer dana yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun yéen ñi gëm na ngeen bàyyi xel yàlla dëggi bàyyi xel te bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu te bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu ci yàlla comme moom ni mu koy laajee comme li ma doon wax sànq sax ma yeggale ci maanaam ne diine nekkul lu ñuy donnu sa njaboot li nga mën mooy dénk leen ko ne yàlla kat tànnal na leen diine su dee ñun mën nañ leen a leeral na kat yàlla dafa tànn diineem teg nit ñi ñoom tànnal seen bopp seeni diine te moo ne ñoom ñëpp kat lenn li moo leen fi indi yàlla moo leen fi indi ngir ñu liggéeyal ko waaye ay nit dañoo ñëw détourner seen objectif dund ngir ñoom ñu liggéeyal leen ñoom te moo ne kat ña leen te moo ne kat ña détourner seen objectif dund ak ñoom ñoo bokkul leen tax a jóg liggéeyal yàlla mooy seen mission ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni ci surat 51 aya 56 waaye dañoo détourner objectif boobu di détourner nit ñi ci yoonu yàlla di leen jëmale ci seen yoonu bopp te loolu nag seytaane moo nekk ca ginnaaw ndax lam waxoon démb tey doog a ñëw la aqudanna lahum siraataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin loolu mooy mbiram ni muy fexee ba nit ñi dañu dox ci yoonu yàlla wu jub wi rek moom ci loolu rek lay xëy ci loolu lay gont day am nit ñoo xam ne nag ñoom lay yenkeewal ay wax ak i mbir ñooñu ñëw di taxawal ay yoon ñuy dox noonu la mbir yi demee moo tax soo demee ci alquran surat 6 ay 112 113 danaa koy faral di fàttali muy wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin insi wal jinni ak aaya ba ca topp comme loolu du sujet bi soo demee tamit ci surat 22 aaya 52 ak aaya 53 ba tey it da nga ko fa fekk léegi nag kii mu ne maanaam suñu waxee njébbal gi te ñun gisuñu yàlla yàlla waxuñu ñun ñu gis ko yàlla dafa am lu mu tëral am lu mu digle am lu mu tere am ci lum ñuy doxloo su fekkee ne ñun bëgg nañoo jébbalu ca moom nañu jébbalu ca la mu bëgg ca ñun noonu lañ ko daan waxee wala suñu waxee njébbal dañuy wax ne la soumission à la volonté divine maanaam soumettre ci bëgg-bëggu yàlla yi yàlla lim ñu digal lim ñu tere ñu nangu li yàlla di dogal ci ñun ñuy nangu lépp lu mën a doon lu yàlla indi rek ñu nangu te loolu kat pourtant da ngay dem sax ci yenn kuréel yi gis ay nit ñoo xam ne daanaka dañuy yor xeetu doxalin boobu waaye duñ xam nag dinañ tuddee leneen dinañ nangoo bokk ci leneen ndax man mii xam naa ci dara ndax man noonu laa daan dundee moo tax bi lii leeree ci man dox ci dafa yomb ci man ndax yàlla dogoon na lu jiitu loolu xeetu dundin booba laa yoroon moo tax bi ma leeree na ma kat lii diine jii kat ku ci nekk diine ji islam la ku ci nekk muslim lay tudd dafa yomb lool ci man ba pare nag oyof ci man ndax bëri na ay jëf yu ma daan jëf ca la ma newoon bi ma ñëwee fii alquran yooyu yëpp da koo saxalut yim saxalut yëpp dama koo teggeeku te bi ma ko teggeekoo damaa gën a féex gën a moom sama bopp mbooloo yaak yëpp nga jël tegee ne la gis na sax yow yaa ngi doog a dund sa jàmm gu mat sëkk yow ndax bëriwaa na ñuy nekk ci kuréel yii ñuy wax xeetu doxalin yooyu dañ koy yor mais duñ xam dañuy jàpp ne kuréel yooyu lu wér la dañuy jàpp ne yenn jëf yu ñuy jëf yu wér la mais suñ demoon ci téereb yàlla danañ xam ne ah lii kat yàlla da koo daax te yàlla moom lii la ñu wax nañ ko tuddoo lii la ñu wax nañ ci dox lépp loo xam ne digaluñu ko dañ cee war a dëñ man mii di wax ak yéen ni ñu suñuy wax naan ñi ñuy wax quraan yu ne nekk nangam ak nangam nekk barab sàngam lu tax ma naan ñooñu xaw ma leen parce que man personnellement sama cheminement lépp ci alquran la leeree leereewul ci ay nit
du ay nit ñoom laa dégg ñu naan nàngam wala ma gis ay nit ñu naan nàngam wala ma liir ay nit ñu naan nàngam déedéet suñ borom daf ma xiirtal ci alxuraan ma koy bàyyi xel lu may gën a dox mbir yi di gën a leer ci man may gën di summeeku ci mbir yi nga xam ne ca laa ne woon démb kon dëgg-dëgg mbir yooyu noonu la nekkee bokkut ak nag lu ñuy wax jaayante ñu koy wax mubaayaa bañ koy def ña ko doon def yàlla moo wax yonent bi ne ko inna alladina yubaayi'unaka mu ngi ci surat 49 nu mu tudd mu ngi ci surat 48 mi suratu Fathi inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llaha yaa ngi gis nga xam ne ñooñu ñoom lañ doon dëxalante di ko jaare ci yonent bi yàlla lañ doon dëxalanteel ba tey day dellu ci baatu rasul wa man awfa bima ahada alayhi llaha waxul wa man awfa bima ahada alayhi rasul wala boog bima ahada ala rasul yàlla waxul loolu wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sa nuutihi ajran azima jaayante ña ko doon def dañ ko doon def ca koo xam ne ndawul yàlla la te ñeneen ñi fi nekk ñëpp duñ ko lañ doon topp sax ay njàngaleem ay kuréel la moo tax faaw nit ñi di ràññee te lii sax mooy question de fond yi lii man damay wax ne julli ay pratique culturelle la ay woor nangam loolu dama koy faral di wax mais nit ñi xam nga dañuy ñëw bëgg la téye ci ay détails man loolu détail laa ko jàppe man dama gëm ne lii mooy diine lii te lii ñi dégg sama wax yépp ma toog ak ñoom waxtaan ak ñoom xam nañ lii ci man mooy wax ne lii mooy diine lii mooy nit ki sa dund objectif bi mu am li tax yàlla bind la ba indi la fii nga fexe ba xam ko loolu mooy diine soo ko xamee rek da nga gis sa dund ni muy soppeekoo ak ni muy changé waaw loolu dafa mat a xam dafa mat a bàyyi xel ndax loolu mooy tax sa jikko ak sa lépp mën a soppeeku loolu mooy tax sa jikko ak sa lépp mën a soppeeku waaye su ngeen bàyyee xel comme li nga xam ne ñu bari noonu la ñuy jaar noonu la ñuy baam soo xoolee diine nit ñi su li ñuy tuddee diine ñoom la ñu tànnal seen bopp daanaka lépp dañ ko jëmale ci ay pratiques culturelles te man damay wax ne jikko doxalin dundin loolu mooy li ëpp solo ndax loolu mooy tax nit ñi mën a am jàmm ci kaw suuf kenn ku ci ne sooy bàyyi xel sa jikko di ko sàmm di fexe mu rafet di bàyyi xel sa doxalin di ko sàmm ngir mu mën a rafet di sàmm bàyyi xel sa dundin di ko sàmm ngir mu mën a rafet ñépp suñ doon def loolu ko doon penc mi jàmm rek a ciy am ko doon penc mi jàmm rek a ciy am te it su boobaa kenn du lijjanti lu yoonam newul kenn amul soxla ci yëfu nit kenn soxlawul këpp kees kenn soxlawul nàngam ndax li yàlla dogal ci moom lu ne da koy gërëmloo lu ko yàlla jox lu ne da ciy sant lu ko yàlla xañ sax moom da ciy sant ndax day muñ waaw yooyu yëpp su ko nit ñi xamee da leen amal njëriñ comme soo demee yàlla mi wax fee wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuhi wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin mu ne alladina ida asaabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajihun da ngay gis ne fii Sénégal su nit deewee rek daanaka lañ koy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajihun te fekk na yàlla lu mu la mën a nattoo lu mu mën a nekk lu ne rek loolu yow loo war a wax la suñ boobu mu ne ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun waaw mu doon ay mbir yu am solo yoo xam ne ki ko laaj nii sax wax dëgg yàlla moom dama koy sant man ci laaj gi rek ndax dina tax ñu bari danañ bàyyi xel mbir yi danañ bàyyi xel détails yi kon ñu xam ne jébbalu moom ci bu leer maanaam ni ci yàlla détaillé ci alquran sax dafa jéggi dayoo waaw ni ci yàlla détaillé sax dafa jéggi dayoo
dafa jéggi dayoo yàlla da cay détaillé gu leer ci wàllu jébbalu ndax islam ci boppam mooy njébbal te ñun njébbal ci ay nit lañ koy jëmale te di ko tudd muslim mooy ku jébbalu muslim mooy ku jébbalu ci yàlla ci léppam lépp lu muy wax lépp lu muy jëf jëmmi yàlla ji képp na tax moo tax soo xoolee yenn gaay yi nga xam ne ñoo nekk seen foofu su ñuy wax lu tax man su may tontu di wax ak ñoom wala sax muslim yi su ñuy wax ak ñoom di leen wax yenn xeetu wax yooyu li ngay wax dee ci seet yàlla moom mii sax daf mel nii moom Badameeg dégg naa ko rek démb ay audio yu muy wax ak waa jooju nga xam ne moom daa bari wax lool te xamul ca la muy wax dara mu koy wax xeetu wax yooyu maanaam soo xoolee looloo tax ba su yenn nit ñi di wax nga xam ne kii di wax yàlla taxul muy wax maanaam kii di wax sàmm intérêt yi fa mu bokk moo tax muy wax te ñun nekkuñ ci logique boobu ñun li yàlla wax rek ñun loolu mooy suñu yitte ñun mënuñoo défendre yàlla te défendre uñ yàlla suñuy wax dëgg la ñuy défendre dëgg gi nag mooy li yàlla wax loolu la ñuy wax pare ci nit ki su ko gëmee su ko gëmul moom la diggante moom ak boromam suñu yoon new ci loola moo tax nit ki su nekkee dëggi muslim nit su jubadee wala mu soxor wala mu yor yenn xeetu jikko yi yow sa bopp dalay jaaxal li ngay def sax mooy da nga koy jël sax tegee ko ne ngir yow mën a dund sab dund ndax jàmm ji ngay dund yow sa diggante ak sa borom jàmm ji ngay dund yow ci sa bopp doo nangu lu la ko yaaxal te loolu nag li koy jur mooy nit ki di bàyyi xel yàlla ci boppam loolu moo fa mën a yóbbu nit doon ak ku jébbalu moom la yàlla di jàngale foofa ci yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi bàyyi xel yàlla dëggi-dëggi bàyyi xel mooy tax nit ki mën a nekk ku jébbalu te nii lañ ko doon wane ci vidéo yooyu 2017 nga xam ne dañ koy dessiner ci biir vidéo bi ci ay këyit di ko wane ginnaaw bi nga gëmee la lay tax nga mën a doon ku jébbalu mooy bàyyi xel yàlla dëggi-dëggi bàyyi xel ñu ngi def benn rëdd def ci flèche bind ci kaw rëdd bi ittaqullaha haqqa tuqaatihi bàyyi xel yàlla dëggi-dëggi bàyyi xel moo lay yóbbu ci nga jébbalu te bàyyi xel yàlla googu mooy tax yàlla xamal la wattaqullaha wa yuallimukumullah bàyyi leen xel yàlla mu xamal leen te yàlla naka la lay xamalee mu ne yaa ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furxaanan yàlla ni mu lay xamalee mooy dalay defal ak ràññee mu ne yéen ñi gëm su ngeen bàyyi xel yàlla mu defal leen ak ràññee ñooñu di bàyyi xel yàlla nag ñoom la yàlla di xamal te ku yàlla xamal képp moo koy ragal moo tax mu wax fële ne innama yaxsha allaha min ibadihi ulama maanaam dëgg-dëgg ñi ragal yàlla mooy liggéeykat yi nga xam ne borom bi da leen a xamal moo tax may wax loolu yàlla su waxee xam-xam mooy la nga xam ne mu ngi juddoo ci bàyyi xel yàlla xam-xam boobu mooy tax ba ndax xashiya loolu lay firi la nga xam ne domaine yàlla la doo ca tàbbi doo ca tàbbal nit waaye gars yi xamuñ soo ñëwee di wax ak ñoom soo leen wax na sax diine yàlla waxu yàlla rek a cay dox dañ naan déedéet téere yi nàngam te xamuñ ne maanaam wax ci diine domaine yàlla la soo waxee ne am na ñeneen ñu ci am droit ñooñu yaa ngi leen di dugal ci domaine yàlla li tax des fois may wax ne maanaam nit ñi li ñuy wax ñoom seen bopp bàyyiwuñ ko xel yàlla xam ne tristesse lay def ci man lii moo tax dafa am loo xam ne da nga koy xam am na loo xam ne soo ko xasee xam ne lii domaine yàlla kenn fekk ko ci nga gis ay nit ñoo xam ne da leen di jaral ñu ñëw di wax ne domaine yàlla boobu am na ñu ci am wàll mu jaral leen ñu ne la yow mi nga xam ne yaay wax ne lii domaine yàlla yow da nga réer yow da nga alku yow da nga torox yow ëllëg safara nga jëm te ñoom yëguñ sax li ñuy def gravité bi ndax lan bàyyiwuñ xel yàlla ci seen bopp dañuy fàtte sax seen bopp ndax yàlla dafa wax loolu ci alquran wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum suñ borom mu ne ulaika humul fasiqun waaw lii sujet la boo xam ne dama ci daan wax lu bare bari yàlla wax ne bu leen mel ni ñi nga xam ne dañoo fàtte yàlla
ba yàlla fàtteloo leen seen bopp. suñ borom mu ne ñooñu ñooy faasix yi waaye ñooñu ñooy jalgatikat yi te lu mu waxoon ñii wax ne ñii weddina yàlla ay atte yu li ñii weddina yàlla ay aay yu leer la wàccee mu ne ñooñu ñooy faasix yi mais dañoo fàtte yàlla kan mooy yàlla lañ fàtte. moo tax sax soo ñëwee di leen wax waxu yàlla dañuy gis ne yow yàlla waxul lii yow yaa ko wax yow lañ koy joxoñ da nga naan leen yàlla nee na nangam ñooy la kon yow da ngaa gis nangam te yow waxoo say wax de lii la yàlla wax nga wax. léegi yàlla fàttaloo na leen seen bopp fàttaloo gu doy ni duñ yëg ne ñoom li ñuy wax lu garaaw la waaye yow may wax la yàlla wax yow la ñuy ñëw di la joxoñ yow. ndax fàtte nañ seen bopp seen xel sax du dem ci ñoom jàpp nañ ne ñoom fa nekk foofu la duñ sa sax xalaat ñoom ñi ñuy jàkkaar loolu la ñuy gis démb maa ngi def benn audio ci ki doon laaj ci affaire hadis yooyu ci Aïcha maa ngi wax loolu gars yi dañoo fàtte seen bopp ba ñoom li ñuy wax gravité bi sax duñ ko yëg mooy inconscience boobu may tudd loolu moo ko waral dañoo fàtte yàlla ndax domaine yàlla dañ ko jël jox ko ay nit. xam nga yàlla wax na fee ne wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa ku jébbalu ngir yàlla ku jébbal jëmmam ja ngir yàlla tey rafetal suñ borom mu ne kooku mooy ki jàpp ci bu wóor bu nga gën a dëgër. yàlla bi ñëwee fii li mu wax laa ikraha fi diin xad tabayyana rushdu min al ghayyi fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa diine amul forcé ndax njub gi moom feeñ na bu wér péng ci maanaam mbewte gi mu ne ku weddi taaguut yi nag gis nga nit ñi ñuy jël sax jàpp ne am nañ kàddu ci diine nangam yooyu yëpp ci taaxut la ñuy dugg am taxawaayu xërëm la ñuy nekk ci nit ñi mu ne ñooñu ku leen weddi xam nga kon dafa war ñu weddi leen ku leen weddi gëm yàlla ku leen weddi te gëm yàlla nee na yow jàpp nga ci buum gu gën a dëgër nga xam ne képp koo xam ne dañ koy tàbbal ci domaine yàlla wala moom mii tàbbal boppam ci domaine yàlla ku gëm yàlla dafa war nga weddi leen moo xam di indi ay àtte moo xam di bind ay téere nit ñi di ko jàppee référence moo xam ñuy sos ay mbir ci wàllu diine ay yoon wala lu mu mën a doon képp ku gëm yàlla dafa war nga weddi leen soo weddee ñooñu gëm yàlla képp yàlla mu ne jàpp nga ci buum gi gën a dëgër loolu nag moo waral doxalinu muslim yi li leen seen borom wax nga xam ne mooy question de fond yi loolu moo leer ci ñoom mais su ngeen xoolee groupe WhatsApp bi lan la ñuy waxtaanee ñoom ay mbiru pratique ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di wuta weddi alxuraan di wuta wane ne alxuraan lii newu fa ne pourtant kat ñooñu dañuy wax ne dañoo gëm waaye dañoo fàtte yàlla fàtte doo leen seen bopp loolu moo waral doxalin boobu moo tax may wax ne da nga leen di yërëm te soo xamee te it ku xam yërëm leen nag ndax nit koo xam ne yàlla fàttaloo na ko boppam day weddi yàlla nu mu ko soobee te du ko yëg yàlla xam na ko yow da nga leen di dégg sax yow mi leen dégg yow yaay tiit te ñoom ñooy wax ñoom dara du leen yëngal mu nekk lu jéggi dayoo waaw di wax ne tey wax dëgg yàlla kontaan nañ trop di rafetlu bu baax lépp di sant bu baax ci question bi ndax question la boo xam ne wax dëgg yàlla ñun de lii mooy suñu motivation mën naa wax ne lii mooy suñu essence man loolu sax dinaa ko wax nit ñi xam ko te am na ay seede tamit man ba may tàmbali di wax lii ci laa daan wax lii moo ma daan wax loo boobu xaw ma woon ne sax diine ji leneen am na ci ay jafe-jafe boobu man xaw ma ko woon
waaye ci lii la tàmbalee ku dem seetaan vidéo yu njëkk yi yii ngay fekk ma koy wax waaye au fur et à mesure may dem ci biir alquran di gis ay àtte li ñu jàngaloon ci yenn àtte yi ak la ca yàlla wax di gis ci yenn jëf yi ay koor ginnaaw gi ay julli ginnaaw gi ay korite tabaski ginnaaw gi ba ci aj ni ko nit ñi di defee ak li yàlla jàngale azaka nangam li may gën di dem di gën a gis mbir yi waaye njëlbeen gi lii moo taxoon ñun ñuy wax nit ñi ne leen yàlla kat da leen a woo ndax bi mu waxee fële ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuxaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun yéen ñi gëm loolu appel solennel la su ngeen demee sax maanaam vidéo 18 noonu lañ ko tuddee appel solennel ci biir vidéo boobu ñu ngi ciy wax aaya bi bind nañ ko fa di wane xaajaloo bi nga xam ne moom la nit ñi xaajaloo ndax boobu ñun li ñuy woote nit ñi xamuñ ko wax naa ko fa ne ñun li ñuy woote mooy nit ñi nañu bennoo booloo ci li nga xam ne ci suñ borom ci la leen tënk mi islam booloo ci ay waxam ndax loolu laa wax su ñuy wax naan ñi dellu ci alxuraan ñoom seen bopp la ñoo wuute seen groupe boobu am na ci ay seede en 2019 am na ñu doon wax loolu dama leen wax ne leen ñaari nit suñuy bokk di wax ne dañuy dellu ci benn téere di téereb yàlla suñu wuutee am na ku taxaw fu mu war a taxaw nañu jël aay yi teg ko xool lan la yàlla waxal boppam suñ ko defee rek li war a leer dana leer ñi nga xam ne nag dañoo taxaw fu ñu war a taxaw su boobaa su fekkee ne dëgg rek ñor te yàlla rek leen ñor danañ bàyyi la ñu jàppoon dëppook li yàlla wax su leen dëgg ñorul nag su boobaa dañoo féeteelu seen mbiru bopp la waaye yàlla bi mu waxee ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm ittaqullaha xaqa tuxaatihi bàyyi leen xel yàlla dëggi bàyyi xel mu teg ci ne wala tamuutunna illa wa antum muslimun te bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu lum ca teg wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu ba fa aaya ba yam waaye njëlbeen gi rek yàlla lum ca teg dane mooy leen ci buumuk yàlla gi te bu leen tàqalikoo gis nga baat yooyu li muy gàtt ñaari ndigal bu ngi ca mooy leen ndigal la te mooy googu dinaa koy faral di leeral bokk na ci lenn loo xam ne daan nañu ko jàngal ci tariixa yi di wax naan góor jàpp ci góor jàpp ci góor jàpp ci góor ba góor yegg ci yàlla loolu wérul de loolu wérul yàlla dane yéen ñi gëm lay waxal ne mooy leen ci buumuk yàlla gi waxul ne damay ñëw ngoy ci Cheikh Mbacke Sakho de Cheikh Mbacke Sakho ngoy ci keneen kooku ngoy ci keneen ba kooku maam ba kooku ngoy ci buum nga déedéet dana yéen ñi gëm yéen ngoy leen ca buum nga ça veut dire que képp ku gëm sa bopp mooy li may wax ne diine responsabilité personnelle la yaa war a dem ngoy ca buum nga yow nga xam ne ku bàyyi buum gi problème am la yow l'essentiel da ngay ngoy sa ngoyuk bopp waaye soo jàppee ci góor googu jàpp ci góor googu jàpp ci góor ba góor googu ki yegg ca buum ga benn góor ci ñu nekk ci diggante bi su bàyyee ca kamu jàpp rek yéen ñi nekk ci suuf ñëppay daanu yéen kon foofu sécurité amu fa de sécurité ama fan la am yéen ñëpp ngeen ngoyoloo ca buum nga ku bàyyi sa problème la moo tax ma leen wax fii keroog ne leen soo demee ci kuréel yi ku wan ginnaaw seen kuréel dañuy mer ba mu des muslim yi parce que muslim bi seen yoon newu ci lii la yàlla wax fii la ko wax soo ko gëmee yow la soo ko weddee yow la muslim bi xam lii dëgg islam nag laa wax foofu lay ne ndax lii moo ko waral yàlla su ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu mooy leen ci buumug yàlla gi te bu leen tàqalikoo ñun ñëpp dafa war ci ñun ñu mooy ca buum ga mooy xam nga mooy nag wax la mooy jàpp ba mu dëgër ko tomu ca nag loolu ndigal la mooy leen ndigal la wala tafarraxu te bu leen tàqalikoo ndigal la ñun nag ngoyuñ ci buumuk yàlla ci buumu nit ñi xablum min allah ak xablum min annaas soo demee ba ci kanam sax dégg ko ca fekk ndax ay jamono am na benn livre mënoon bind dama waxoon ne ci couverture bi dessin bi mel noonu laa fay def mu mel ni yàlla dafa yoor ak buumam am yeneen nit ñu ñëw ñoom it ci wet gi yoor seeni buum
ba noppi di ca woote. nit ñu bari nag wala daanaka nit ñëpp dem ngoy ci buum yooyu nit ñi yoor wan ginnaaw buum gi yàlla yoor te loolu firnde gi mu ngi nii ndax ba ñu gàddaayee alxuraan la ñu gàddaay buumug yàlla ba ñu gàddaayee alxuraan la ñu gàddaay diine yàlla. moo tax nit ñi soo xoolee daanaka fépp ci buum yi nit ñi yoor ñoom ci lañ ngoy waaye ngoyuñ ci buumug yàlla gi te moo ne kat yàlla ci buumam moom la ñu ngoyloo ci buumam moom la ñu ngoyloo waaye yooyu tamit lu bari ci ñun dañoo juddu maanaam fekk ko fi amuñ ci pexe dañoo juddu maanaam fekk suñuy baay wala nangam nekk ci dara ñun ñu juddu ñu ne ñu yéen nit ci lii ngeen war a jàpp te kenn ni ma leen ko waxee diine nit li fi nekk mooy yàlla lim ñu tànnal ak li nit ñi tànn diine it nit du ko donnu ndax Ibrahim ba ko yàlla waxee jébbalu bi mu jébbalu dafa ëlbitiku dénk ay doom na leen xam leen ne kat seen borom tànnal na leen diine waxul ne man Ibrahima tànnal naa leen diine te ñun soo ñëwee fii suñuy waajur ñoo ñuy tànnal lu ñuy topp ñun soo leen ñëwee fii suñuy waajur ñoo ñuy tànnal la ñuy topp Ibrahima nag ba muy wax ak njabootam lan la leen wax dana leen yàlla kat tànnal na leen diine waxu leen ne man tànnal naa leen diine te ñun su ngeen ñëwee fii suñuy waajur ñoom ñoo ñuy tànnal diine Ibrahim ba muy wax dana leen yàlla tànnal na leen diine xam nga du moom Ibrahim moom moo leen tànnal diine waaye yàlla moo leen tànnal diine ne leen nag bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu te yonent bi moom ci boppam su ngeen demee ci alquran suratu namli muy surat 27 aya 91 92 dinaa koy faral di tudd lu bare bari moom ci boppam moo xam ne dañu koo digal mu bokk ci muslim yi moom ci boppam dafa wax ne innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin mu teg ci wa an atluwa alquran ba fa aaya boobu yem dafa wax ne moom kat digaluñ ko lu dul mu liggéeyal borom dëkk bii nga xam ne dañu koo warmaal moom mi lépp ñeel te dañu koo digalit mu bokk ci ñi jébbalu ñi yonent bi ci boppam ku jébbalu la woon moom mu ne moom ku jébbalu la woon te moom daawul wax kenn mu jébbalu ci moom kon yeneen yooyu ñuy wax loolu yëfu nit ñi la mu ne moom dañu koo digal mu bokk ci ñi jébbalu ñi te su ngeen demee ci lu tàmbalee ci Nuux ba ci moom ay muslim lañu loolu yàlla saxal na ko ci biir alquran mu nekk nag lu leer nañ waaw même su ngeen demee ci Suleymaan ak buur bu jigéen boobu comme niñ koy waxee bi wax naan xaala rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin moom it dafa jébbalu woon ànd ak Suleymaan ngir yàlla maanaam ci yàlla boromam xam nga jébbaluwul woon ci Suleymaan waaye dafa jébbalu ànd ak Suleymaan dafa jébbalu woon moom mu jébbalu ànd ak Suleymaan waaye jébbaluwul ci Suleymaan waaw loolu nekk loo xam ne lu leer la moo am nag benn wax boo xam ne xam naa moom laa koy tëjee yàlla dafa wax ne wa man axsanu xawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin macha allah mu nekk lu am solo yàlla wax ne ana kan moo gën a rafeti wax ki nga xam ne day woote di jëme ci yàlla tey jëf lu baax tey wax ne man mii kat ci ñu jébbalu laa bokk mooy man mii ci muslim yi laa bokk kon xam nga ne kon wax dëgg yàlla muslim yi ma même ku leen déglu sax xam na kenn gën leen rafeti wax moo tax léegi sax damay gis gars yi di wax naan comme gars yi seen làmmiñ yi dafa neex seen xel yi nangam du affaireu làmmiñ du affaireu xel affaireu logique la nit ki soo waxee lu yenu maanaa wax lu xel mën a nangu ku am xel su ko déggee da koy xam da koy nangu loolu rek la léegi nag mbir yi dañ koy wutee jiiñ naan ay làmmiñ yu neex ak nangam yow salafi yu ne yi gis ngeen ku leen ñii nekk fii di nosal ak comme noonu sama waa ji di waxee Badara Ndong nekk fii di nosal ak di def ay yooyu ñuy def noonu yooyu kay ñoom xanaa suñuy wax neex barke foofu lañ koy wax sax waaye neex làmmiñ ñun kay newuñ foofu ñun wax li yàlla wax te pare ci ca lañ ne waaw loolu moom amul luñ ciy neex la ndax suñu yoon newu ca wax li yàlla wax rek pare ca waaw yàlla moom lii la wax ana kan moo gën a rafeti wax ki nga xam ne
day woote jëme ci yàlla wootewul jëme ci keneen wootewul jëme ci leneen day woote di jëme ci yàlla tey jëf lu baax tey wax ne man mii ci ñu jébbalu laa bokk loolu la yàlla wax kon macha allah sant yàlla di rafetlu bu baax lépp di kontaan bu baax lii nag wax dëgg yàlla laaj bii ci man ni may jàngatee ni ma ko jàngee mooy nag liggéey bi moom wax dëgg yàlla yegg na fa mu war a yegg mooy yegg na ci nit ñi maanaam xam ne lii mooy dëggug yàlla ji lii mooy diine yàlla ji ndax laaj bii moom suñ ci yeggee rek dana tax ñu bari danañ comprendre lu bari dana tax ñu bari danañ comprendre lu bari te suñ ko comprendre rek dana bari lu mu defar wax dëgg yàlla macha allah di kontaan bu baax di sant bu baax maanaam ki laaj bi ndax wax dëgg yàlla am na solo moom nag wax dëgg yàlla moom gis naa ne boroom xel la gis naa ne gëstukat la gis naa ne yenn position moom yi gis naa ne ragalu ko te loolu it lu am solo ci nit la donte nag dese na tuuti ragal nag donte dese na tuuti ragal waaye gis naa ne yenn position yi moom ragalu ko te gis naa ne it ku dëgg ñor la te it ku nit ñi yeewu ñor la loolu seetlu naa ko ci moom gis naa ne moom ku bëgg nit ñi yeewu la maanaam dëñ ci tënku yooyu ñu tënku woon tënkoon seen xel yi jàpp ne la ñu xamoon loolu rek mooy li am loolu moom seetlu naa ko ci ay waxam te loolu tamit lu am solo kontaan nañ trop di sant bu baax it mbokk yëpp di sant bu baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci seen groupe boobu di sant Adama Jaxate waxoon naa ko jamono bële maanaam groupe bii gars yi doon def campagne ngir bëgg mu tëj ko Adama Jaxate groupe bi ñu ci jëriñoo yow sax xamoo nuñ toll waaw bul nangu kenn yàqal la ko bu ko nangu waaw laaj bi moom su ngeen ci yeggee rek mooy yegg ngeen ci njombaxtan la lii mooy sommet bi lii mooy sommet bi waaw la ca topp nag nit ku ne doxalin wam yor moom la man gis naa ne sax muslim yi jaratut ñuy nekk foofu di werante ci yenn yi nañ wax li yàlla wax rek pare ci jaratul werante ku gëm yow la ku weddi yow la ndax man noonu lay jàngatee man mbir suy évoluer am na foo xam ne su fa yeggee rek dama naan lii moom yegg na fa mu war a yegg ca foofa ndax man mii defoon naa ko créé woon naa ab groupe bi mu demee ba yegg ci yii ba ma ca waxee la may wax laaj leen ay aaya ña doon weddi lu mat weer mënuñ koo indi ginnaaw gi damaa tëj groupe ba man boobu noonu laa defoon waaye gis naa ne ñi nga xam ne ñoo ñëw xanaa ñuy ñëw di jàng di laaj ngeen di tontu ci li yàlla wax waaye werante moom jaratu ko waaw loolu moom gis naa loolu ndax mbiri su yegsee fii rek xeetu audio bii rek koo ko jox su ko dégloo moom dina xam lan moo ko war moom ndax moom li ko war moom la diggante moom ak gaa yi wala diggante moom ak boppam la te damay wax ne àdduna nit ki su xamee dana xam ne mbir yi diggante moom la ak boppam waaw kon nag sant yàlla bu baax di sant ñëpp macha allah kontaan nañ trop jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum. Ok, Mori Janka, the big transporter. Okay, all right, I received the audio from Cheikh Mbacké Sakho, 29 minutes, 59 seconds. It's very long, but I maintain it to listen to all of them. Ok, sëñ Cheikh Mbacké Sakho jot na audio bi jot na tontu yi ñu ngi sant ak gërëm di wax ni bari na luñ ci am solo lu ñuy jariñoo waaye day desaat ba léegi lu bare macha allah. waaw Cheikh Mbacké dégg nañ li nga wax mu mel ni daal xam naa dëgg-dëgg li ma doon laaj mooy jébbalu fu ñuy fekk yàlla ak mënees na jébbalu ci yàlla toll nga ci ni dee su ko fekk fenn ndax waxu ko nga waxaat ci ni dees koy topp noonu rek ku nekk ci noo ko waxee muslim wala islam rek jébbalu nga kon day daal di dugg ci ni ñuy demaat ci nit sax di wax ne dañuy jébbalu ñooñu fekk na leen jébbalu ñoom it sama dégg-dégg ko defee li ci des it mooy dama doon jàpp comme ni ko gaa ñi def ci sunna dama jàppoon ni day am aay yoo xam ne day leeral ni baat yi mooy yi ni jébbaloo ci yàlla comme bu dee ci sunna ni lay waxee ni la diw tuub na ñu jox koy sikkar ak i seede ba seede ci yonante bi mu doog a nekk jullit
day mel ni kon loolu amut ci alxuraan ndax mel na ni sa wax ji yëpp dégguma ci benn aaya boo ci tudd kon mel na ni koo xam ne rek nekk nga muslim wala islam fekk na yow jébbal nga sa bopp yàlla kon dafay mel ni naan diw dafay jébbaluwaat feneen loola tuddul njébbal kon du njébbal léegi nan waxeet niñ ko war a tuddee jàpp naa mooy li des kon loolu du njébbal ndax fekk na mu nekk jullit ba noppi kon nag loola day mel ni day dugg ci jaayante gi ngay wax dama jàpp ni képp koo xam ne am nga sëriñ ni ko yow jàpp naa ni képp koo xam ne am nga sëriñ ni ko jox naa la sama bopp fii jox la ko àllaaxira mooy ci lu mu nekk nga bëgg cee nekk ànd ci ak moom muy yoon wi nga xam ni mooy yoonu yàlla wi déggin woowu laa ci am ci jébbal gi nga xam ne moo fi nekk ñu jàppe ko jébbal gi nga xam ne mooy gug yàlla gi te wute nan comme ni nga ko waxee rek ni jaayante moom lañ digal yonante bi moom lañ ko digal maanaam nit ñi di ko def ci moom mu jóge fi nga ni kon léegi daal jaayante daanaka waratu na am mel ni ba tey day des ndax dafa mel ni saxaaba yi ci boppam bi fi yonante bi jógee dañoo jaayante waat ci seen moroomi saxaaba ba am ñoo xam ne dañoo bañ jaayante googu ba lenn am na lu leen ca fekk ay naxaral ba seeni doom wala seeni sët wala seeni rakk gis nga ko ay xeex am ci ngir bëgg diw ñëw jaayante si kon it day mel ni xam naa yonante bi jóge fi daal mu daal di dagg man nag sama dégg-dégg mooy njébbal dafa bari ñu koy jaawale comme ni nga ko waxee rek sëriñ si baree bari binduñu ko seeni téere ndax sëriñ bi yaa ko daa fekk ni ko maanaam dama laa bëgg a tërbiye dama bëgg a jébbal sama bopp daal mooy sama yaram ak say ndigal ak loo mën di wax rek loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi bëgg a gis xeeñcu yàlla bu defee ñu bari dañ la wax ne sëriñ bi da lay wax ne nga dem ci sa njaboot maanaam sa yaay wala sa baay tàggu leen ba noppi boo ñëwee mu doog laa nangul njébbal googu nga xam ne mooy jaayante bi rek ngeen àndal liggéey mu teg la ci yoonu siraatal mustaqim defar sa yaram defar sa jikko jàngal la loolu leen xamal léegi nag ni nga ko waxee aada day dox di dox xaj na léegi jaayante boobu ñu tourné ko tudde ko njébbal te njébbal gi it yaakaar naa du njébbal goo xam ni da ngay jébbalu ci sëriñ bi rek mu moom la lépp yaakaar naa da ngay jébbalu ngir mu lay tere ngay baax mu lay digal ngay def di la woon ci yoonu yàlla lu leer nga ànd ceeg moom tur woo na day tur rek mooy fii ak àllaaxira mooy sa baat du dañ tur bi nga xam ne da nga ni jébbal naa la sama bopp fii ba àllaaxira comme li nga wax fii rek mooy am ba àllaaxira loo nga wax mooy am man loolu laa jàpp ni mooy njébbal gi nga xam ni moom la ñu baree bari di ko waxte dégg amuñu ci déggin dëgg-dëgg daal ndax ki nga xam ne jébbalu la ci nit naan jox naa sama bopp du ko teel yàlla wax lépp lay def te yaakaar naa bu ñu jàppoon ne day jébbalu comme ni ñu waxee ni nga war a jébbalu ci yàlla da ngay jaamu kon nit ki rek yem ci nit ki dootoo julli dootoo woor li ngay def lépp da nga koy yemale ci nit ki ñuy xaajale loolu it yaakaar naa dana ci am solo. xam naa mooy loolu rek li ma wax mooy jébbal googu boo seetantalee daanaka cosaan la rek soo xam ni xaaj na est-ce que sax diine fekk ko fi daanaka ndax boo fàttali ko ceet bu musaan a am balaa nit ñee ñibbi danañ xaar njébbal googu xam naa bu xewee wala xew ma mi am ba léegi jigéen gi dañ ko daa xaw a toroxloo mu mën a raame fa sori ñëw ki nga xam ne mooy borom këram tàllal koy loxo toroxlu ci kanamam ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira loo ma tere ma ba loo ma digal ma def ci say waaw rek laay topp mu mel ni loolu daanaka boo ko xoolee mooy gii ñuy defal sëriñ si rek ñooyam jàpp na soxna soosu bu defee loolu dafa bëgg ni mi ngi tarbiya ki nga xam ne rek mooy kilifaam maanaam daal du mos a juwee ak moom ci ay kaddu ko defee nag nit ñi nga xam ne bu njëkk amoon na ngëm buñ mosaan a wax yooyu kaada seede yooyu dañuy ragal a dellu ci wat ginnaaw di wax lu ñaaw borom këram wala di fay wala di tas ndax bu nee la bis ba ngay jébbalu day la nga waxoon day wax dëgg yàlla mel na ne ragaloo yàlla ndax la nga waxoon lépp tey weddi nga ko jàpp naa nag sëriñ si noonu la ñuy xaw a jàppe taalibe yi rek ndax boo xasee ba jébbalu dootoo war a werante ak sëriñ bi te it waroo fekk lu yàlla bañ maanaam sëriñ bi di la ko aaye nga ci am ndëgër laay wala yeneen ak yeneen man daal déggin boobu laa ci am xam naa ne daal loolu rek mooy njébbal waaye njébbal bokkut ak gii nga xam ne moom la yàlla moom nga xam ne yow da nga ni képp koo xam ne rek nekk nga muslim jébbal nga sa bopp yàlla kon amul benn aaya boo xam ne da ngay taxaw wax ko doo ko nekk muslim wala doo ko nekk islam ngeen koy waxee kon képp koo xam ne mi ngi ci tarixa rek fekk na mu nekk muslim waaw muslim kese nag xanaa moo amut ak dara la ñuy wax ak lam ca rax comme ni ngeen koy waxee leneen loo ci boole muslim ak la
jaarjëf ñu ngi lay bëggee nag di la kontaane ndax xam naa ne am na solo am na lu ñu ci jàngee. waaw kay asalaamaaleykum macha allah maa ngi déglu message yu Bada Mbengue yi waaw Bada Mbengue xam nga benn jour wax naa ne la su dee yàlla xiirtaloon ci lëntal ku koy mën ngay doon waaye daa mel ni yàlla xiirtal na la ca nag waaw benn bis maa ngi naan la su la yàlla xiirtaloon ci lëntal ku koy mën ngay doon waaye nag gis naa ne yàlla xiirtal na la ci. parce que fi mu toll nii sa audio yi li ma wax yow xam nga ko man xam naa man nag comme ni affaire psychologie loolu laay bàyyi xel ci lu ne gis naa ne li may xam nga ko mais nag fas nga yéene lëntal ko moo tax noo ko mën a lëntalee rek yaa ngi ko koy defee yaa ngi ñoddi ca saxaaba ya ñoddi nga ci aada ñoddi nga fu ne rek ci yenent bi ngir bëgg a lëntal li ñu wax li ngay def nag xam naa ne yaa ko tey moom xam naa ne sa xel weesu na foofu ndax dafa am loo xam ne dafa mat a bàyyi xel maanaam dañuy wax ne nit ki su gëmee xam nga soo ne nit ki maanaam su nekkee ci islam rek kon léegi mën nañ wax na ku jébbalu la kon loolu beneen tur lañ koy amee xam nga ba ko beneen tur lañ ko war a tuddee wala nangam xam nga soo demee ci alxuraan loolu may wax ci suratu Ali Imran yaakaar naa aaya 102 la aaya 101 wala aaya 102 li mu wax ne yaa ayuha alladina amanu yaa ayuha alladina amanu ey yéen ñi gëm kon nit ki su waxee ne moom gëm na léegi nag dafa am lu ca topp muy ittaqullaha xaqa tuqaatihi bàyyi leen xel yàlla dëggi-dëggi bàyyi xel te bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu kon nit ki su gëmee dafa am lu ko war mooy bàyyi xel yàlla nit ki nag su dee bàyyi xel yàlla day bàyyi xel yàlla li ko yàlla digal ak li ko yàlla tere te nit ki su dee bàyyi xel li ko yàlla digal ak li ko yàlla tere munul jëm ci lu ko yàlla digalut munul jëmit ci lu ko yàlla tere waaw munul jëm ci lu ko yàlla digalut munul jëm ci li ko yàlla tere munul jëm ci li ko yàlla digalul munul jëm ci li ko yàlla tere te yow jaayante boobu ngay wax par la suite parce que yaa ngi naan kon comme nit su nekkee ci tarixa ci sa audio bu bi boo koy déglu sax dafay reetaat parce que yàlla dafa am lu mu jàngale parce que li ngay wax yow ay mbiru loolu ay xaaj la ci diine yàlla moo ko jàngale te yàlla dafa wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ damay wax ne bokkaalekat soo demee ci alquran considéré wu ko ku gëm yàlla considéré wu ko ku gëm li muy wax ne wala tankixuul mushrikaati xatta yuminna ak wala tunkixuul mushrikiina xatta yuminu maanaam bokkaalekat soo demee ci alxuraan yàlla tuddeewu ko ku gëm jàppeewu ko ku gëm te yàlla nee na ñu xaaj seen diina ay bokkaalekat lañ te yemu ca te yàlla dafa wax ne man yushrik billah ci suratu maida aya 72 man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar yàlla dafa wax ne ku bokkaale yàlla yàlla mu ne moom araamal na ci moom àjjana ku bokkaale yàlla araamal na ci moom àjjana te yàlla dana ñi xaaj seen diina ay bokkaalekat lañ ci surat 30 verset 31 32 parce que wax naa ne la man sama yeewu ci alxuraan ci loolu la juddoo ci ñaari aaya yooyu ci la juddoo ginnaaw gi nag mbiru islam yii moo ca topp moo tax ba ma jugee ci lii rek li ma doon wax mooy muslim la yàlla bi mu wax ne munibiina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata gis nga wattaquhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin bi muy leeral mushrikin yi lan la wax mooy min allazina farraxu diinahum wa kaanu chiaan kullu hizbin bima ladayhim farixuun yaa xam ne tuub leen dellu ci moom tey te di ko bàyyi xel moom yàlla tey taxawal jokk gi muy julli gi te bu leen bokk ci bokkaalekat yi bi muy leeral bokkaalekat yi mooy kon ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj bu ci ne ndamoo la mu yor te loolu moo fi nekk soo ñëwee fii Sénégal yow sa bopp tarixa yooyu ngay wax am na ci loo xam ne xamal nga ko sa bopp man mii xam naa ko ci laa juddu ci laa màgg di kenn ku ci ne jàpp na ne sa morom la mu nekk du dara kenn ku ci ne jàpp ne la nga nekk mooy dëgg te nit pourtant noonu la ko yàlla waxee ci alquran
comme ni ko yàlla di jàngale ci diggante yahudi ak nasaraani wa qaalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in wa qaalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in. yahudi dañ daan wax ne nasaraani nekkuñ ci dara, nasaraani ñoom it di wax ne yahudi nekkuñ ci dara. te soo ñëwee fii it ci xaaj yi noonu nga ko fii fekkee, soo ñëwee ci xaaj yi nekk ci biir tasawuf fii noonu lañ koy waxantee seen biir, kenn ku ci ne jàpp na ne la mu nekk mooy dëgg, te xam na ne fukki dëgg wala ñeenti dëgg loolu moom mënta ne. soo jugee ci tasawuf dem jàkkaarloog ñi ñuy wax salafi yi gëm nañu yéen li ngeen nekk du dara, ñoom li ñu nekk mooy dara. sunnit yi ñoom seen bopp, te su ngeen gëstoo sax ba ci mbiru ay ngir nii, su ngeen gëstoo ci yenn dëkk yi am na ay jamono comme ñun fii rek ci yenn tariix yi am na ay jamono daawuñ mayenta jabar, te soo demee ci ngir yi ci yenn dëkk yi am na ay jamono kii su bokkee ci ngir lee kii bokk ci ngir lii daawuñ mayenta jabar, daawuñ bokk julli. soo ñëwee ci waa ahlu sunna wal jamaa ak chia yi li ñu gëm mooy ñii ay usurpateur lañ, nekkuñ ci dara. ñii tamit li ñu gëm mooy chia yi nekkuñ ci dara. kon li yàlla di wax moo fi ne de, li yàlla di wax moo fi ne. yàlla nag lam ñu toppaloo mooy islam maanaam nit mënoo xam nga par exemple yow li ngay wax ne kon loolu dañ koy tuddee beneen tur, kon loolu ñuy def ci sëriñ si, loolu ku leen ko defloo? kan moo leen ko defloo? ku gëm yàlla ndax mën naa jéggi fu ko yàlla yemloo? mënta ne. ku gëm yàlla dafa bokk ci ay melow mu nekk alxaafizuna li xududillah, mu bokk ci ñooña. ku gëm yàlla kenn defloowu ko loolu. ku gëm yàlla du def lu ko yàlla defloowul ba pare di ko tuddee diine rawatina, ndax yaa ngi indi mbiru xilaafa na yonent bi mu fi bàyyi ko it li ñuy wax saxaaba yi seen biir jaayante googu amoon na. xilaafa googu ca boppam du diine, loolu wax naa ca depuis 2018 laa ca daan wax. xilaafa googu du diine, yàlla jàngalewu ko. te ku dem ci suratu Ali Imran aya 144 da nga koy xam muy wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw xutila in xalabtum ala axaabikum wa man yanxalib ala axibayhi falan yadurra allaha shay'an wa sa yajzi llahu shakirin. saxaaba yooyu amuñ benn responsabilité ci nit ñi ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko. la leen waroon mooy sàmm ñoom seenu ngëm, mais amuñ benn responsabilité ci nit ñi. xilaafa googu yàlla diglewu ko fenn, seen mbiru bopp la ñoom. ay nit nag suñu organiser seen mbiru bopp naan ñii dañoo war a jaayante, dañoo war a nangam, nit su jaayantewul ñuy wuta dal ca kawam wala nangam, loolu ñoom seen mbiru bopp la, mais loolu du islam. yàlla lim ci wax lu leer la. comme li ngay wax nag ay kàddu yoo xam ne ci misaal dañ koy indi di ko wax, loolu soo demee ci alquran maanaam lay dugal nit ci diine, loolu mooy maanaam seede ne amul benn yàlla bu dul yàlla rek. soo demee ci loolu yàlla indi na ko sax ci firawna. mooy firawna bi mu yeggee ci muy wax naan xatta ida adrakahu lgaraxu qaala amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin. maanaam loolu mooy dugal nit ci islam, mooy li ñuy wax suñuy wax baatu seede, loolu la ñun doon nañ ca wax ci ay 2017. amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin. moom noonu la waxee woon. mu ne moom gëm na ne moom mi nga xam ne moom mu ne gëm na ne maam yàlla, moom gëm na ne amul benn yàlla ku dul ki nga xam ne waa banu Israil moom la ñu gëm, te mu ne kon moom ci muslimi la bokk. maanaam loolu moo mës a dugal nit ci diine, maanaam gëm ne amul benn yàlla bu dul yàlla. te noonu la ko Firawna waxee woon, ma yàlla suy jàngale nu ne lay jàngale, te loolu ci Firawna la ko jaaree. amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin. moom boobu noonu la ko waxee woon. kon gëm ne amul benn yàlla bu dul yàlla, loolu moom moo lay def loolu. léegi nit ki nag soo gëmee ne amul benn yàlla bu dul yàlla, léegi ndax ku dul yàlla war na laa digal? ndax ku dul yàlla war na laa tere? ndax war ngaa def lu la yàlla digalut? ndax war ngaa araamal sa bopp lu yàlla xaraamalul ci yow? déedéet. xëy na mën nga koo def ci njuumte ñàkk tudd ndax ñàkk a xam, waaye nag soo xamee lan moo war ci yow mooy nga delluwaat ginnaaw ca loola. kon loolu du lay jaayante booba ñuy wax ginnaaw bi fi yeneen bi bàyyi ko, loolu du njàngaleem yàlla jàngalewu ko fenn.
yàlla jàngalewu ko fenn. loolu ñoom seen mbiru bopp la ñun yàgg nañ caa wax sax loolu ay 2017 2018 seen mbiru bopp la loolu du islam. xilaafa googu ñu tëral ginnaaw gi du islam loolu ñoom seen mbiru bopp la loolu du islam de. islam soo demee ci alxuraan yàlla ndawam la amal affaire la muy wax ndawam la koy waxal te yonent bi la ko waxaloon te lu mu leen waxoon mooy yonent bi su dee woon wala ñu rey ko ndax da ngeen ni ëlbatiku kon ci seen i tëstan mooy leen ku ëlbatiku ci tëstanam du lor yàlla mukk ci dara mooy surat 3 verset 144. kon ça veut dire que ñooñu nga xam ne ñoom la yàlla doon laaj ne leen yonent bi su dee woon wala ñu rey ko ndax da ngeen ni ëlbatiku seen tëstan mais ñooñu bañ responsabilité lañ am ci ñun te ñoom ñu leen di laaj loolu ñoom seen bopp. ndax yonent bi su dee woon wala ñu rey ko wala boo ndax yonent bi su dee woon wala ñu rey ko ndax li ngeen nekk da ngeen ciy jug ñooñu la ñuy wax saxaaba yi di ñoom la yàlla doon waxal foofu ñooñu ban responsabilité lañ am ci nit ñi benn responsabilité amuñ ko ci nit ñi la leen waroon ñoom ñu sàmm ñoom seeni pas-pas ñoom ku ko ci sàmm tit du lor yàlla ci dara noonu la demee waaye maa ngi la doon wax ne la yow su la yàlla xiitaloon ci lëntal ku koy mën ngay doon mais gis naa ne mën nga ko nag. parce que nit ki soo ñëwee ne man damay jaayanteeg sëriñ bi wala damay jébbalu ci moom kat moo la ko sant su dee ku gëm ku la ko sant ku la sant nga jaayanteeg sëriñ bi yow ku la sant nga jébbalu ci sëriñ bi kenn sant loo ko naan loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kooku warulaa digal warulaa tere ci diine warulaa digal warulaa tere warulaa digal warulaa tere ci diine warulaa digal warulaa tere waaw kii digle ak a tere kooku kenn la yàlla la kenn fekk ko ci yàlla mooy digle mooy tere kenn fekk ko ci maanaam doxalin boobu ba mi nga wax ne baatu comme kii ñu tudd tarbiya nangam kan moo la ko sant parce que loolu la yàlla di wax ci alxuraan mooy jàppee ku dul yàlla wéeruwaay da ngeen ko xam da ngay wax ne da ngay dem di ko tarbiya ngir moom mu jegel la yàlla wala nangam déedéet yàlla loolu lay wax ci suratu zumar aya 3 dama koy faral di fàttali lu bari li muy wax naan wallazina taxazu min dunihi awliyaa ndax lu wax allah lillahi diinul xaalis mu ne wallazina taxazu min dunihi awliyaa ma naabuduhumu illa li yuqarribuna ila allahi zulfa mooy li ngay wax noonu loolu mooy li fi ne gaa yi nga xam ne dañuy jàppee wéeruwaay ñu dut yàlla dañuy wax ne ñooñu ñu jàppee wéeruwaay ñoom liggéey luñ leen lu dul ngir ñu jegeel leen yàlla te loolu kenn te loolu yàlla santu leen ko ñu ne ñoom dañuy liggéeyal ñooñu ngir ñooñu jegeel leen yàlla ñooñu lañ jàppee wéeruwaay walif yàlla ku jàppee wéeruwaay walif yàlla yàlla ba mu la fi indi lan moo taxoon mu indi la fi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni ñoom ñu dem tànn ñeneen ne leen ñoom dañuy liggéeyal ñooñu ngir ñooñu jegeel leen yàlla ñoom ñu dem tànn ñeneen joxoñ ñooñu ne ñoom dañuy ñoom ñu dem tànn ñeneen joxoñ ñooñu ba noppi ne ñoom liggéeyaluñ ñooñu lu dul ngir ñooñu jegeel leen yàlla mooy comme li nga wax ñoom dañoo gëm yàlla pare doog a dem fee mais dem fee gi lañ leen santut moo tax ñii wax ne ñoom dañuy liggéeyal ñële ngir ñële maanaam jegeel leen yàlla yow situation bi fi ne nit ñi di ko dund loolu yàlla da koo tudd mooy lii mu wax fii ci sootu Zumar aya 3 ñooñu ngay wax ne ñoom la ñuy jaayanteel wala nangam dañuy dem wéeru ci ñooñu walif yàlla di wax ne dañuy liggéeyal ñooñu ngir ñooñu jegeel leen yàlla kon ñoom xam nañ ne ñooñu duñu yàlla di xam nañ ko ñoom xam nañ ne ñooñu duñu yàlla waaye dañoo wax ne dañ leen di liggéeyal ngir ñu jegeel leen yàlla te loolu yàlla santu leen ko te loolu ñi koy def moo ñu jàppee wéeru waaye keneen ku dut yàlla ndax ñooñu ñuy dem ca ñoom di jël engagement boobu ca ñoom ñooñu la ñuy wéeru ca ñoom walif yàlla ndax yonent bi même bañu nit ñi di jaayanteeg moom ndax dañoo jaayante woon ak moom ngir moom léegi sa nit ñi dañoo jaayanteeg moom di ko liggéeyal moom déedéet jaayante wuñoo ak moom di ko liggéeyal moom ñooñu nañuy doxee ak yonent bi yàlla moo koy définir moo leen wax ne nii ngeen di doxee ak moom nii ngeen di doxee ak moom nii ngeen di doxee ak moom ñii nag nit ñi ni ñuy doxee ak moom ku ko définir ak ku leen sant sax ñu dem sàkk ji loolu bay doxee ak ñoom noona loolu du yàlla loolu du yàlla kon wax naa ne la fan yee ne la su la yàlla xiirtaloon ci lëntal ku koy mën nga waaye gis naa ne nag daf mel ni yàlla xiirtal na la ci nag soo déggee ma naan la genn ko ragal gi
soo déggee ma lay wax ne la am na ci yoo xam ne ñeme nga ko yaakaar naa du benn audio rek nag ñaari audio laa ci defoon 29 minutes ak 25 minutes ndax sujet bi sujet bu ma ñor la wax dëgg yàlla waaye soo déggee ma naan la su la yàlla xiirtaloon ci lëntal ku koy mën nga léegi may la sax yàlla xiirtal na la ci may tamit li tax ma la doon wax ne la am na ci yoo xam ne ñeme nga ci mais am na loo xam ne ragal nga ci wet gii laa doon wax parce que gis naa ne domaine bii moom yow lu mën a xew faaw da nga koy wut a maintenir gis naa ne domaine bi moom lu mën a xew faaw da nga koy wut a maintenir dama xamul ndax maanaam da nga ciy wax pour sa bopp wala da nga ciy wax pour lan xaw ma ko nag loolu nag laa xamul waaye gis naa ne domaine la boo xam ne moom gis naa ne jamono bu ne da nga koy bëgg a saxal gis naa ne domaine la boo xam ne jamono bu ne da nga koy da nga koy bëgg a saxal te nag nit faaw mu am courage boobu ndax man mii di wax ak yow lii nii laa gëmoon loolu ci laa doon dund waaye nag wax dëgg yàlla bi ma demee ba gis ne suñ borom li mu jàngale wuute naag loola dama caa dëñ nag ba set wax dëgg yàlla te man lu man moom man li may wax loolu dama ciy sant yàlla lépp loo xam ne yàlla leeral na ko ci man jug ci moom jafewu ma waaw jug ci jafewu ma waaw te li mu ci mën a doon it damay indi aay yi rek wane ko nit ñi xam ne li yàlla kat lii la wax te ñun lii lañ doon def waaw loolu nag moom mooy li fi ne wax li yàlla wax te yem ci waaw damay wax ne maanaam kàddu gi yàlla moom wax la joo xam ne fu mu war a tegu rek lay tegu léegi nag fi mu war a tegu su fa tegoo ku mu fa fekkoon sab loxo wala sab tànk su ñëwee da koy damm waaw nit ki nag su fekkee ne moom gëm na yàlla su fekkoon ne tànkam dafa gàllu woon wala loxoom gàllu woon ci waxu yàlla fa muy jaar moom su demee moom su gëmee yàlla te xam li ko borom bi wax li war ci moom mooy mu rangé wu ci li borom bi wax te su rangé woo ci borom bi li mu wax waxu yàlla su ñëwee fa muy jaar du fa fekk ab tànkam du fa fekk ab loxoom waaw léegi nag su boobaa nag ña nga xam ne waxu yàlla fa muy jaar dafaa fekk seenub tànk ak seenub loxo ñoom dañuy gis ne waxu yàlla jooju da leen di yàqal ñu gis ne sax ña koy wax dañ leen di yàqal alors que dëgg-dëgg maanaam nit su xamee te yeewu xam ne bokkaale yàlla ak leneen wala bokkaale yàlla ak keneen wala topp lu ko yàlla topploowul wala dox ci lu ko yàlla doxloowul nit su nekkee borom xel dana xam ne loolu du njëriñam lay njëriñam mooy mu dëppoo kàddug yàlla su méttee fii ci àdduna ci moom it dana neex ca moom ëllëg te sax dadul sax ci loola métti googu sax fii jamono bi toll moom loolu weesu na ndax ci jamono yu dëgg lañ toll moom kay ku nekkoon ci leneen di ca dox lu jamono di gën di dem yaay gën a xam ne sa leneen loolu taxawut loolu moom sikki saakaamu ci waaw ku nekkoon ci leneen du ci dox fii jamono toll nii ba keroog àdduna bi tukki ku nekkoon ci leneen mooy ya fi nekkoon ci cosaan noona ndax comme yow sax war na nga loolu yaa ngi waaye nekkoon gars yi même kon toppe gi ñuy toppe dafa mel ni lee sax li mu meloon ni comme aada dafa mel ni ñoom aada jooju la ñuy doxal ba loolu dafa mel ni comme sax ñoom it loolu foofu la tegu li fi nekk nii mbiru aada la rek la mbiru aada rek la waaye du diine loolu amul ci diine loolu amul ci diine waaw te yii nit ñi di def nii sax fii Sénégal loolu soo demee ci ahlu tasawuf seenum njàngale da nga ko cay fekk soo demee ci ahlu tasawuf seenum njàngale da nga ko fay fekk seenum njàngale da nga ko fay fekk loolu nekkul loo xam ne Sénégal gii la juddoo déedéet nekkul loo xam ne Sénégal gii la juddoo waaw loolu dafa dox ba yegg si Sénégal noonu la demee waaw mais nag moom yàlla moom li mu jàngale bokkut ak lii ngay wax moom yow moom xam naa ne fan yii dama doon wax naan su la yàlla xiirtaloon ci lëntal ko koy mën nga waaye mel na ne xiirtal na la ca nag maa ngi lay nuyu bu baax di sàkk ko di waa kër gi yëpp mais nag tamit sant yàlla di kontaan bu baax ci question yi nga soulevé wax dëgg yàlla da ngay faral di soulever ay question yu am solo yoo xam ne nit ñi mën nañ cee jëriñu gu yaatu ci domaine yu bëree bëri mais macha allah kontaan nañ trop su dee salafi yi moom sawaay ñoom li may wax rek ñoom moom daanaka ñoom dañ leen a yëpp rek yéen waaye yéen ñëpp ci njàngalem ahlu sunna wal jamaa ngeen nekk mais ñoom nag dañ leen a yëpp xëy na comme tasawuf ga nga xam ne moo ci dolleeku te mu bëri yoo xam ne ñoom dañ koy mën a joxoon suñu sukkandikoo ci seen juróom benn téere yi loolu moo tax waaw suñ sukkandikoo ci seen juróom benn téere yi rek day am yoo xam ne dañ koy mën a joxoon ci yéen te li koy waral mooy tasawuf ki loolu rek moo ko waral ndax loolu moo leen wuutale waaw mais nag comme ñun moom suñu wax du lu compliqué du lu sori wax li yàlla wax joxe référence yi pare ci rek la macha allah kontaan nañ trop jërëjëf asalaamaaleykum. waaw kay asalaamaaleykum macha allah Bada Mbengue ba tey tamit damay faral di dégg ngay wax sama déggin ngay wax loolu daal yow sa déggin. xam naa ne borom xel nga li nga ci jublu mooy bëgg a wax ne kenn ku ci ne mën na am dégginam waaw te loolu moom wax dëgg yàlla saxul ci diine yàlla kenn ku ci ne am dégginam saxul ci diine yàlla
ñun ba ñuy commencé di wax ca 2017 loolu lañ doon wax téereb yàlla ci 2017 daan nañ ko wax diine yàlla amul ay déggin téereb yàlla amul ay déggin lu leer la dañ dem xool la baat ya wax ñu wax ko nañ dem xool yi la baat ya wax rek ñu wax ko parce que nit ki sooy wax sama déggin la nga bëgg a layal mooy wuute te ku layal wuute yaa ngi layal tàqalikoo te wuuteeg tàqalikoo kenn mënu koo layal ci téereb yàlla mënta ne kenn mënu ko layal ci diine yàlla ndax téere bi dafa wàcc ku dem ci suratu Baqara aaya 213 da nga koo fekk téere bi dafa wàcc ngir àtte wuute yi naka la ab téere bi mën a wàcc ngir àtte wuute ay nit bëgg saa sax ci ay nit bëgg caa sukkandiku di wuute loolu mënul nekk moom koy sooy wax sama déggin da ngay génn téere bi ci boppam ngir bëgg a saxal yow sab déggin nekkul ne nit day ñëw comme par exemple ñu ne ñun dañuy ñëw di imposer suñ déggin ñun imposer wuñ déggin parce que amuñ déggin dañuy ñëw indi aaya bi teg ko ne aaya bi lii la wax léegi nag aaya bi la mu wax yow soo ca waxee ne yow déet yow bokkut ak la nga ca dégg amul problème nañ indi aaya bi teg ko ñu xool li baat yi wax ñu xool ndax yow la nga wax moo ca ne wala ñun li ñuy wax moo ca ne loolu rek la mais ay di kii sama déggin loolu moom layal wuute la te kuy layal wuute yaa ngi layal tàqaliko te yàlla moom tàqalikoo googu da koo tere mu doon lu leer kon nag wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne moom gis naa ne jafe-jafe la daal waaw li ma lay wax ne daal am na ci mbir yoo xam ne gis naa ne ñeme nga ko mais am na ci mbir yoo xam ne gis naa ne moom des na mbir yi ma doon wax des na mu ngi nii moom suñ ca yeggee rek moom day feeñ mais macha allah sant yàlla te it comprendre nañ ko aussi tamit te nit des fois dana tënkoo ci mbir tënk yu woo xam ne yàlla defalul ñëpp loolu maanaam mbir leer la nga denc ba set yàlla defalu ko ñëpp daal mu yomb leen am na ñoo xam ne dina gën a métti ci ñoom par rapport ak ñeneen ñi ndax nit ñi tamit bokkuñ ay nu ma ko mën a waxee daal bokkuñ ay tempérament bokkuñ ay attitude daal nit ñi bokkuñ loolu waaw am na ñoo xam ne moom dëgg fu mu leen leeree amul luñ ciy calculer ko sóor dañ cay jug ba mu set wicc te amul luñ cay nëbb it nag am na ñoo xam ne nag dina am ay yu leen di téye yoo xam te yooyu tamit c'est normal daal du tëb dañ benn yoon daal mais macha allah kontaan nañ trop sant yàlla jërëjëf asalaamaaleykum